طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم bon volonté ñoo ngi sàkk ci yéen ngeen dimbali ñu rek lillahi wa rasuli ñu am luñ fajoo ba mën a dellu seen njaboot yi métti na feebar bi métti na ku ñu jàppale rek te yàlla tax lañ bëgg ñu faju ba mën a nekkaat suñ société bi mën a dund ak suñ njaboot yi mën a yore suñ njaboot yi bëgg nañ ku ñu dimbale lillahi wa rasuli ku am dimbal rek te yàlla tax nga dimbale ñu te yàlla tax ñu mën a faju ba delluwaat suñ njaboot yi sonn nañ torop sonn nañ fa sonn yem وي بير بيد القرطي أي لا غير لا يا لطيف أيوه لا إله إلا الله شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع الحمد لله رب العالمين خلو إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ngi am tiis bu metti boo xamante ni dal na ci sunu kaw ñun ñëpp waaye plus particulièrement damay wax ni man ci sama kaw la dal ndax ki nga xamante ni moo dëddu tey bokkoon na ci ñi nga xam ni ñoo gën a nekk sama xarit ci kër gi muy Yaama Ndaw ma di ko ñaanal yàlla suñu boroom xare ko àjjana dafa mel ni koo xam ni deret la ci man bu nekkee hôpital sax su ma bëggee mu lekk bu ma faatu woowee ni ma pap Yaama de nanguwul lekk dama naan ko jox ma ko téléphone wala ma def benn vidéo rek donte ni Yaama mënul lekk sama vidéo boobu mu gis dana tax mu lekk ba suur dama ñëw fii benn bis Yaama wax ma ay kàddu yoo xam ni sori na lool ci man mu ni Baye Pape ma ni ko waaw mu ni ma man damay dee
ma ne ko lu tax mu ni sama biir bi dana ma rey. yàlla de foofu ay waay dimbale leen ma dinaa dee way yaay booy ndax li may yëg ci mettit man rek maa ko xam booba ak léegi yaa ma gisul kenn ci ay mbokkam léeg-léeg yaayam waaye budul yaayam gisuñu kenn koo xamante ni ay mbokkam lañ. Faatu daw na ba jeex Faatu daw na ba ndurootul nit Faatu daw na ba xamatuma moom Faatu ban nit la. waaye tey bi nga xamante ni annoncé nañ décès bi Faatu ni ma pap ma ne ko waaw bi ma ko fekkee ci morgue bi ñu jox ko këyit bu ñu war a dem mairie pour uti certificat bi nga xamante ni moo waral ci lañ ko mën a jébbalee boroomam. bi nga xamante ni fekk naa Faatu foofu ma ne ko Faatu dëgëral te yàlla tax dëgëral rek te yàlla tax ndax boo defee nii man dag may yóbbu te dama bëgg nga dëgër. Faatu ni ma ni ko léegi lan nga xalaat mu ne ma Baye Pape man de fi mu toll nii dërëm bu gën a ndaw aw ma yoruma ko. ma ne ko moom yaama fan la dëkk mu ne ma nga dëkk ci biir Saalum. ma ne ko kon de xaaral ma dem def vidéo ngir woote ngir ñu mën ko yóbbul ay mbokkam. li ma gën a metti ci mbir yi mooy mësuñoo gis kenn ci ay mbokk yaama waaye léegi rek jot naa téléphone ki nga xamante ni moom mooy Faatu mu ni ma pap am na mbokki yaama yu woote nee nañ dinañ indi corbillard ngir yóbbu yaama. ma leen di laaj ana bi yaama dee dund fan lañ nekkoon. ma leen di laaj ana sama xarit ba bi mu nekkee ci ay jafe-jafe. ataaka xadimun daari'un yatashafa'u la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول هاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى. tekkiwul ne dañoo weddi yàlla gëm nañ yàlla fiñ ko war a gëmee waaye dafay fekk ne léeg-léeg doo ko mën a muñ ndax allahu akbar maa ngi ñaan ci yàlla képp kuy doomu aadama te jëmmi yàlla tax état Sénégal yaa ngi seetaan njaboot gaa ngi dem kenn par kenn lu matul weer ñeenti nit génn nañ ci àdduna te yàlla rek tax kaay leen ngeen wallu ñi ci des kaay leen ngeen sauvé ñi ci des kaay leen ngeen suturaal leen te yàlla tax lillahi wa rasulihi maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bii te jëmmi yàlla tax kaay leen ñu sauvé ñi des ngir yàlla ak yonent bi kaay leen ngeen sauvé ñi ci des kaay leen ngeen sauvé ñi ci des te yàlla tax Faatu daw na ba jeex Faatu amatul benn espoir démb moo ci mujj bi ma woowee ni ma pap ma ne ko waaw mu ne ma yaa ma sonn na torop ma ne ko ah ndax mën nga ko woo ma appel vidéo ma wax ak moom waaye bi ma woowee appel vidéo yónnee ma vidéo mënatuma téye sama bopp
ci laa ko envoyé audio ci suuf ni ko yaa ma de xanaa ñu ñaanal ko rek waaye man magam ji amatuma ci moom yaakaar kon bu ma xëyee tey war leen a jëli hôpital lan moo tax ma dem jëli leen hôpital tey Fatou daf ma woo démb ni ma Baye Pape seen ambulance bi laa bëggoon ngeen ñëw jàppale ma ci ngir malade yi fi nekk yëpp ñii ñi ngi tëdd ci karo yi ñii ñi ngi tëdd ci pied yi amatuma lu ma leen fajee Baye Pape kaay nga jëlal ma leen ñëpp yóbbu leen kër ga yaa ma xam naa ni dañ koy génne ndax dafa war a def opération te yoruma dërëm démb laa ci mujjee fay ñaar fukki junni ma ne ko bu ma xëyee suba teel ba ngeen pare dinaa ñëw Fatou woo ma ni ma Baye Pape pare nañ may préparer ambulance pour départ Fatou xamul nu ma koy waxee Baye As moo ñëw ni ma mbir am na de ma ne ko ban mbir moo am mu ni ma soxna yi nga xam ne ñoo am feebaru cancer yi ma ne ko lan la ban kan moo lan la mu ne ma am na ku ci gaañu ma ne ko yaama la bi ma waxee loolu rek ma xam ne yaama la ndax moo ci gën a sonn moo ci gën a sonn maa ngi ñaan ci yàlla bu dee Sénégal am na ay jullitu yàlla te seen xol yi ngëm yàlla nekk ci kaay leen ñu sauver ñi des te yàlla rek tax ñi dem ñu ñaanal leen yàlla xare leen aljanna yaama day sonnoon na ci kaw suuf coono boo xam ni ak tawatam bii nga xamante ni dund na ak moom lu yàgg gisul kenn ci ay mbokkam lu dul yaayam keneen ku bokkook moom tey néew la ñuy xëccoo waaye du ñu xëccoo ordonnance ku ci kaw suuf néew ngeen di xëccoo waaye du ngeen xëccoo ordonnance jaxal ngeen di xëccoo waaye du ngeen xëccoo ordonnance billaahi bu ñu taxaw woon yaama taxawaay bi ci war waxuma du dem ndax mënuñu koo tee dem waaye du demee nii ak métit wi mu àndal te métit wu yóbbu yaama nag wàcc na fi métit wu ko gën a tar seeni borom nekk ak muñ xam nga dafa metti sax ngay xëy koo xamante ni yéen a nekk guddeeg bëccëg nga xëy ñu ne la génn na àdduna te ngeen bokk benn feebar bu leen dal doo ànd ak xel mu dal doo ànd ak dara kon nag maa ngi leen di ñaan lillaahi wa rasuulihi kaay leen ngeen jël en charge ñii des sauver seen bakkan ay boromi njaboot lañ sinon yéen a ngi toog di seetaan ñu ngi dem kenn par kenn te bu ngeen taxawul wallaay dañuy dem ba jeex te ñaanuñu ko yàlla kaay leen ngeen sauver famille bi te yàlla tax. baax rek laa xam ci moom daanaka mooy sama xeeru biir sama doom yëpp moom laa ci gën a nawloo nangul ma xiif nangul ma mar lu mu xam bokk ko man su ma amee suma naqar daf may xoo ba ma ñëw mun ma yaay bul wax génne ma ci yu bëri maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fam jëm yàlla na ko fay dem àjjana firdaws dama jaxasoo sax xamatuma la may wax dafa sori si man te Fatou mii maa ngi koy gërëm ba sa kanam yàlla maa ngi koy gërëm ba sa kanam yàlla di ko ñaanal li ngeen am ànd bi ngeen ànd yàlla na ko yàlla ful ba muy ay milliards may leen wër ak wér la li ngeen ci bëgg yàlla na leen ko yàlla defal kontaan naa ci Fatou ndax ba mu sonnee maa ngi moom ñoo ca nekk di daw ka daan guddeeg bëccëg gisuma kenn dëgg yàlla ba ma dikkee ba tey moom dong laa gis gisuma kenn woo ma téléphone lu may sama doom ñoo may woo téléphone Fatou mën na ma ko fay bàyyi naa ko yàlla ak yónnent ba nit ñi ngeen ciy liggéey yàlla na si yàlla def barke te ngeen muurloo ko ñi des yàlla na leen yàlla yëkkateeg jàmm ba kenn ku ne ñibbi si sa kër maa leen di sant di leen gërëm. mën nga ñu wax ñett kàddu yi nga mujj a wax ak yaama ak la la dénk. yaama de wax dëgg moom yaa téyel ma sama gune yi rek la ma dénk soo jullee di ma ñaanal loolu de moom jox na ma ko soo jullee di ma ñaanal ma ne ko yaama loolu jarul bul waxati loolu mu ne ma yaay man xam naa duma jóg waaye boo jullee rek di ma ñaanal te nga toppatoo ma sama doom ma ne ko incha allah waaye nag bugguma ngay wax jooju bugguma ngay wax jooju loolu laa ma ci wax am loolu laa ma ci wax am loolu sama xol sëriñ. ginnaaw kàddu yi nga xam ne nii moom nga jot a wax ak lii ginnaaw bi yaama génne at na ba pare ñu dégg ay ñi nga xam ni ñoom daanaka corbillard la ñu jot a yónnee mu doon lu métti Baye Pape mi nga xam ne boobu ba tey moo ngi ci topp maanaam ginnaaw bi nga déggee loolu nan nga ko jàpp ne naqarlu naa ko bu sa kanam yàlla ndax gisuma woon kenn ñoom laa gis ba muy métti daal maa faatoo ne woon ak Pape sax maa xañ na maa ngi koy doog a gis waaye bu waxee dana tudd Pape ñaan
dëgg gisuma leen woon dégguma leen kenn woon ma téléphone te tey la fi sama fukki fan ak benn sa hôpital kenn woon ma ci. maanaam tur bi. Fatou Niang. Fatou Niang. Fatou Niang. waaw. loolu nga xam ci Yaama mi nga xam moo fi bàyyeekoo tey. xanaa baax rek ñun nekk na moom ci kër gi ñun ñëpp am naqar fii daan tëdd ñoo daan bokk benn daal man ak moom ak Fatou Khoule ñu tëdd di waxtaan rek waxtaan bi yëpp Fatou dinaa dee bàyyi fi sama ñaari doom yi dinaa dee bàyyi fi sama ñaari doom yi rek ma ne ko Yaama mu ne man ko sa jën doom ji fi nekk teen koo yóbbu dëkk ba waaye bu ko fi wàcc rek mu ne ma doom ji def maa tax ndax xamuñu kenn ku dul man dëgg si yàlla de am nañ naqar tey lool ba ci kanamu suñu borom waaye nag bu yàlla soxlaa jàmm ñàkk ñi ngi koy ñaanal fa mu jëm yàlla na jëm fi mu jóge yàlla na ko malaaka bi yërmande teeru yàlla na coonaam yem ci àddina sonn na fa sonn yem wax dëgg yàlla du moom du mbokkam yooyu rek ndax ñun ñi toog fii am na ci ñoo xam ne say mbokk dañ lay seetaan ba nga feebar ba sonn nga dee ñu jàng-jàngee lu àdduna ak li ci biiram ñëw di la ko andi te amaana loolu ñu lay defal ba ngay dund buñ la ko defaloon kon nga jóg ndax du benn malade boobu rek am na yeneen malade yu fi jot a jaar barki démb te yëpp Fatou Khoule mi moo ciy dang-dang di ci boole alalam di ci boole coonaam coono bi mu sonn yàlla na ko yàlla fay ci ñaaram yi feebaram bi yàlla na ko yàlla sekk ni ak dëkk ci barke Seydina Muhammad Baye Pape nag moom mënuñu koo fay dañ koy bàyyi ak suñu borom ndax coow li Baye Pape ndax tey ji heure bu Fatou Khoule gestoo bëtam xong rek Baye Pape la gis heure bu ko woowee muy guddi muy bëccëg dina boole dërëmi nit ñi dina boole ñaar dërëmi nit ñi dina boole fukki nit ñi bañ mën a dem hôpital kon ñang baalu li mu bëgg ci àddina moo ko xam yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla yiir ak yéen ñi ànd ak moom yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla aar ci barke Seydina Muhammad lépp lu mu yóotu ñang baala yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad Baye Pape baax na fa baax di yam sant nañ ko gërëm nañ ko yaay Yaama jën ak amuñu fayam waaye mbokk Yaama yet baaxuñu nan ko waxta dee mbokk Yaama yi baaxuñu ndax tey ji bu fekkoon te ne woon sama xeet tey wut sës ci man rek tey bu gaañoo sa tànk tegu fa woowoo ma téléphone ba mu gaañu nga ne da ngay indi ambulance ma ne la ñi fi nekkoon nag moom ñoo yóbbu ambulance waaye dara du jóge ci dëkk ba pour fekk ma fii. nga may fay nii. tur bi. soxna Mbacke Lo. wax tey ci tiis bi fi wàcc ci soxna Yaama mi nga xam moo fi bàyyeekoo tey. wala am métti lool man maa nekkandoo woon ak moom ci hôpital ba tey bi am fukki fan ak benn am tiis lool sama jaxasoo sax xam lu may wax ndax Yaama sama xarit la woon yaay rek la mu daan wax maa ngi koy ñaan yal na ko waaye tooy ci kawam yal na ko sëriñ Tuubaa teeru njaboot gi mu fi bàyyi yal na ci suñu borom teg loxo ñu koy ñaanal baax njëggal ak yërmande di sant Fatou Khoule mii nag ndax Fatou daw na ci bay bëgg a dee bu doon ordonnance rek ak daw kon de Yaama dina jóg ndax Fatou lu ne daj na ko démb ñaari rajo def na ko tey jii defal nañ ko benn avant muy gaañu defal nañ ko benn kon Fatou daw na ci kem kàttan Fatou ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér di ko ñaanal famille ñëpp ndax Fatou lu mu bëggoon te yaayam àndu ci ak ay bokkam du ko mën a am waaye ay yaayam ñoom ay magam ay rakkam ñoo ko jàppale ñu ngi sant di gërëm ñun nag suñu xol dafa fees tey mënuñu wax sax wallaay ndax dañu am naqar Yaama dund na métti wu tara ba nelaw kenn mbokkam fekk ko fi kenn xanaa yaayam am na magam jigéen ji ko fi seet si woon waaye kooku kere bi mu ñibbi dafa jooy ndax dafa dem hôpital ba ñu ne ko mënoo dugg ndax doom ji mu ñibbi Saalum am na métti loolu ñu am nañ naqar wallaay am nañ métti trop di sant Baye Pape mi nag ndax saa buñ jaaxlee rek moom la ñuy gis saa buñ jaaxlee rek moom la ñuy gis kon ñu ngi ñaan képp ku ñu mën a dimbali ñu ci des ñu faju ba wér ay nga jàpp ci yàlla jëm Sëñ Tuubaa dimbali ñu faju ba wér ñibbi suñu njaboot loolu rek la ñuy ñaan yëf yi metti na tar na. Yaama di nit ku baax la woon suñu xarit la woon suñu genn wàll la woon nit ku baax la woon amu doon benn problème te ak kaf rek la fi nekkee woon ba ni muy demee hôpital waaw Yaama moom nit ku baax la woon baax na moom trop yal na ko yàlla mu jógee gënal ko fi mu jëm gënal ko Fatou tam ñu ngi koy gërëm Fatou moom mënuñ koo fay bu nekkoon ordonnance rek Yaama day jóg waaye Fatou Khoule mooy suñu ndey mooy suñu baay mënuñ koo fay lu nekk mi ngi koy def mu ngi di daw rek ci suñu kaw Fatou moom mënuñ koo fay moom mënuñ ko koo def waaw ak kii Pape Niang tamit mënuñ koo fay Pape Niang tamit nit ku baax la nit ku baax ku laabir la ku baax la lu mu am mi ngi koy indi ñu di ko fajoo lu mu am ci kii rek mi ngi koy indi ñu di ko fajoo yal na ko yàlla fay. tur bi. soxna
Samb. Samb yéen seede nga ñu mën seede ci Yaama. Yaama de nit ku baax la. Yaama amul benn problème. fekkoon na nag faju rek mooy tax mu wér. waaye yàlla bu soxlaa waaye jël. waaye faat bu tëddee sax gis ku lii mu yóbbu hôpital bu xëyut dem hôpital dana gont dem hôpital waaye nag xamoon coono lool coonaam bi yàlla na yem àddina yàlla bu mu gis lu mu ragal njabootam ngi yàlla na ci yàlla teg loxo yàlla na ci yàlla teg loxo fanaw yàlla na ko njaboot gi mottali yaa rek yàlla na ko njaboot gi mottali faatu nag ñu ngi koy ñaanal faatu lekkatu naanatu faatu bu bopp sax su laay miiti faatu jóg ñu ngi koy ñaanal daal ku ñu mën a jàpp dimbale faatu ku ñu mën a jàpp dimbale faatu ñu faju ñu ngi koy ñaan ci barke Serigne Touba ku ñu mën a jàppale pañaay ñu ngi koy ñaanal ak mbooloo ñu mu àndal yàlla na ko yàlla defal wér yàlla defal ko fan ak gudd fan yàlla bu ngeen gis lu ngeen ragal sa àddina waaw. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد